والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi teew yépp bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyoo ba gën a sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen ndokkeel it ci bis bi di am mbégte lool it ci teewe gi muy bis boo xam ni bis bu am solo la ci waxuma sax yoonu murid waaye ci diini islam jëpp, ndax bis la ngir fàttaliku yàlla mi nu bind, bis la bu ñuy fàttaliko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bis la bu ñuy yeesalaat al Cheikh Ahmadul Xadim ci sunuy xol. bis bi dañ koo taxawal ngir lu am solo muy xasida yi al Cheikhul Xadim. xasida yi Sëriñ Tuubaa nag ci am murit jamono bu ne war nañuy seet nu ñu ko saytoo, war a seet nu ñu koy wagare, ndax mbir mu mën a doon bu ko nit ki téyelut boppam kenn du jóge fenn ñëw di ko téyel. te ñaari bayit a ngi nii yu Sëriñ Tuubaa wax yooyu jar na bis bu mel nii ñu di ko amal semaine bu ne wala weer wu ne. ñaari bayit a ngi nii wax mooy dafa wax ni fa ma dugg muy kuréelu yàlla ba mu tànn la ma ca dugal mooy samay xalima. damat niyal aqlaamu lil jundil kiram wa qaada lillahu biha xayra mara. dafa wax ni xalima yi samay xalima yoo ma yóbbu ba boole ma ca kuréel bu tedd ba, te ngeen ji lu dee fi sàkku it ci sama xalima yi la ma ko sunu borom maye. gannaaw nag sëriñ bi la ko boole fa mu bokk lim am lépp li ko ko may nangam la mu joxañ nu ko, loolee war nañ ko fonk. te bu nu ko fonkul nag kenn du jóge fenn dinu ko fonkal, ñun ñoo koy fonkal suñu bopp. dellu wax ne tabassama al muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukkal xannaasi. wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam samay jinaas daf ciy muuñ, waaye noonu muy muuñ loo yonente bi nag noonu lay jooyloo iblis. muy lu tax ñu war a fonk xasida yi. mu doon mbir moo xam ni dafay dégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kitaabati tubashiru almushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. wax nañ dafay dégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te diis na ci iblis diisaay goo xam ni moo gën a garaaw kanu ci moom kanu. muy lu tax ñu war a fonk xaside yi seet nañ koy waggare. kon bis bi mu ngoogu bis la buñ jagleel xaside yi ngir seet nu ñu koy saytoo. dadi nag sunu borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama. bi mu bindee nit ñi it dafa leen a def ñu wuute ci ay jëmm. gis ñaar ñu niroo ci jëmm bay benn lu jafe la fi mu toll nii. man nga ni niroo nañu de waaye saa bu ñu teewoon ñoom ñaar rek nga gis juyoo ci ñoom. waaye noonu jëmm yi wuutee ba kenn mënut a gis ñaari jëmm yu niroo bay benn, noonu la xalaat yi wuute, noonu la gëm-gëm yi wuute, noonu la gis-gis yi wuute. moo tax lépp loo gëm ba attan caa xeex attan caa joxe sa bakkan ngir mu taxaw
nit weddi na ko ba attan caa xeex attana joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw loolu lu mat di xam la. lépp loo gëm ko 100% ba attana joxe sa bakkan ngir mu taxaw nit weddi na ko 100% ba attana joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw lu mat di xam la. waaye li kenn nattablewul nag wala boog benn jullit du ko nattable mooy ne sunu borom bi muy bind bindee fii di leen a bind ngir ñu jaamu ko loolu yaakaar naa benn jullit du ci jiwa la ca des muy loo xam ne yaakaar naa benn jullit du ci wuute mooy ni dafa yónni yonente yi ngir ñu leeral jaamu googu xeetu jaamu googu loolu ba tey yaakaar naa wuute du ci am. te doomu aadama sunu borom bi mu ko bindee daf koo bind mu doon aw xott xamul dara mënul dara amul dara sunu borom ba mu bindee doomu aadama daf koo bind mu doon aw xott xamul dara mënul dara amul dara. am na ci hadisul qudsi bu Abu Zarr nettali jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li muy nettali ci waxi boromam mu wax ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytu yéen ñépp réer ba mu des ki ma gindi. mu del wax ne yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu yéen ñépp rafle ba mu des ki ma woddu. del wax ne yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtu yéen ñëpp a xiif ba mu des ki ma lele. ba ci yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam li ko sun borom wax mooy lan mooy ak ngëm xamoo ko woon lan mooy alquran xamoo ko woon jëkk ma di la ko xamal ma kunta tadri mal kitaabu wala al iman. ba ci yonente bi sax xamoo woon lan mooy alquran xamoo woon lan mooy ak ngëm waaye ak leer la. walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina dañ ko def mu doon ak leer koo xam dañuy seet ku nu neex ci sunuy jaam ñu gindee la ci. kon mooy ki sunu boroom waxyu gi mu jottali ko nit ñi jël ko biñ demee ba gisatuñu ko nag la fa des mooy ñu seet lettre boobu mënu andi loon nan la ñu koy dégg ay déggeen rek a ci nekk ginnaaw. mu mel ni gannaaw bu yonente bi demee bàyyeenu bataaxel bi ñuy seet nu ñu ko dégg ku ci ne saw déggeen rek nga mën a génne. waaye nag la imam Malik waxoon amul kenn koo xam nag da nga dégg ñëpp jël ndoo saw déggeen amul kenn kuy dégg te du la nga dégg dañuy seet lu ñu ci jël la jël suñu bàyyee la ko. ma min ahadin illa wa yuxadu min qawlihi wa yuraddu illa ba mu des borom barab bi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. juyoo saxaaba yi defoon nañu ko ñi leen topp taabi'oon yi ñëw di juyoo kii ni nii laa ko gisee loolu moom mbirum doomu aadama la. kon jóg ngir dindi ak jooyoo ci àdduna dafa koy def ak jooyoo du fi jóg bu mukk loolu sunu borom wax. waaye nag da di ñay dajaloo di booloo di jàppalante di dimbalante ci lu baax ñooñee ñooy ña sunu borom yërëm wala yazaaluna muxtalifiina illa man rahima rabbuk ña mu ca génnee ci juyoo bi mooy ñi suñu borom jublu yaram yàlla na ci suñu borom boole. mu mel ni kon diine ñetti xaaj la comme ni mu dikkee ci xadis bi ñuy tuddee xadisu Jibril Omar ibn Xataab nettali ko. ñetti xaaj la benn bi mooy liimaan te école tawxiid wéetal suñu borom am école bu ko représenté muy liimaan boobu ak l'islam te fuqaha yi représenté ko ci école ak lihsaan te la ko représenté mooy tasawuf. école yooyu yëpp nag
li gën a sax gën a lëng ci li borom xam-xam yi d'accord mooy ne lu ci ne dees na ci def ijtihaad muy école tawxiid wuute nañ ci ay déggin kii ni nii la kii ni nee la kii ni nee la waaye li ñu ciy ñor ñun mooy li ci doon ngir yi ahlu sunna ñi nga xam ne ay ngir lañ yu dëppoo ak sunna wuute nañu ci ñetti ngir ci wàllu tawxid muy madhabu abul hasan ali ibnu ismail al ashari ba ca des mooy ngirum abu mansour al maturidi te sax liñ wuute ñoom ñaar bëriwul danañ koy lim ba mat juróom-ñaari tomb yoo xam ne ci la ñuy jóge ngir ma ca des mooy ngirum xanaabila yi te moo siiwee jamono bi ñu toll al mazhabu salafi mazhabu salafi lañ koy tuddee waaye amu ci benn ngir ci ngir yooyu bu doonul mazhab salafi ndax asalaf bu ñu ko waxee mooy ñetti xarnu yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñoo gën ci aw xeetam te amu ci menn ngir ci ngir yi bu ci wéeruwul ci ñetti xarnu yooyu kon ngir yëpp ay salafi yoon la moo tax benn docteur bu ñuy wax imam Bouti yu dafa taalif ab téere tudde ko as-salafiyya marhalatun zamaniyatun mubaraka la mazhabun islami moom nee na ab temps la ay jamono yu fi jaar yu baax rek waaye nag du am ngir parce que buñ ne man maay mazhabu salafi yi ñeneen ña jël ñëpp ay salafi yoon la parce que seenum ngir mi ngi wéeru ci jamono yooyu jamono yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñooy xarnu yi gën ci xarnu yi kon bépp ngir ci ñetti ngir yi ma tudd bu ci bëgg a féetewoo sunna ni man mii rek maa féetewoo sunna ña ci des bokkuñu ci juum na buñ duggee ci cadre al islam ba tey ay ngir yu bari la yoo xam ne mën na su ko lim waaye ñeent yi ci gën a siiw fii mooy al mazahibul arbaa muy ngir mi nga xam ni moom la imaamu Malik jiite wala Abu Hanifa wala Shafii wala Ahmad ba tey ngir yooyu yi ku ci bëgg a jàpp mel ni ngir nga doon ab Maliki ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara mbaa nga doon ab Hanbali ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara mbaa nga doon ab Shafii ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara mbaa nga doon ab Hanafi ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara jóom nga loolu njuumte la waaye ni ijtihaad amee ci aqida ba tax mu def ñetti ngir yooyu ma tuddoon léegi ci ngiri tawhid mu amee ko ci fiq ba ma tudd ci ñeenti ngir yooyu noonu la ijtihaad amee ci baabul ihsaan te mooy at tasawuf wala boog tasawuf moo ko représenté loolu kon moo andi limu turuq yi ijtihaad kenn ku ne ak méthode ba ngay doxe ak na ngay wane yàlla loolu moo andi turuqu sofiya yi doon mutaaddida dëgg la sax am na ci nit ñi ñoo xam ni la ñuy jàpp ñoom mooy sunna maanaam diine bu ñu nee sharia dañ naan indil ma aaya alxuraan mbaa indil ma hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam bépp déggiin boo xam ni boroom xam-xam déggoon na ko déggee ko ci alxuraan mbaa mu dégg ko ci sunna ñoom loolu dañu koy refoulé jàpp ni bokkul ci diine ci loolu moo waral ñenn ci nit ñi boo nee ci ngir sàngam laa bokk ñu ne la kon da ngaa bàyyi yonente bi pour jàpp Malik mbaa da ngaa bàyyi yonente bi ngir jàpp Abu Hanifa mbaa da ngaa bàyyi yonente bi pour jàpp diw waaye fekk ne bu amoon ak dégg dana xam ne kooku yi toppewuñ ko lu dul lu mu dégg ci wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam te li wérit mooy tetub alxuraan bu leer boo xam ni alxuraan la ba noppi leer ci aw déggin mbaa mu doon hadis yonente bi buñ topp ba mu wér ba noppi mu leer ci aw déggin loolu du mazhabu kenn ngir buñ koy wax mooy déggin wañ dégg ci alxuraan mbaa ñu dégg ko ci sunna waaye aaya alxuraan bi direct boo xam ne déggin wi kenn nattabli ko lu mel ne aqimu salaat wala hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam direct boo xam ne déggin waa amuti nattabli loolu du ngirum kenn saa buñ nee ngir rek déggin wa borom xam-xam dégg ci alxuraan mbaa mu dégg ko ci wax yonente bi loolee moo tax ñu naan ngir jamono yi jullit yi doone ay jullit nag daan dund diine jamono yooyu
mbokkoog diine daan dox wér lool ci milieu yépp. jamono ba mu daan dox jullit bu ne day rafet njort ci moroomam jullitam ba mu gënal ko boppam. mos naa ko fee nettali ci wax ni ci gaswatul Yarmuk, maarakatul Yarmuk, ñeent ñu daan mar bay la ci di bëgg a dee, am ku tànqal potub ndox ñëw ci kenn mu xool moroom ja jàpp ne kenn mu ma gën a sonn mu joxañ waa ji yoroon pot ndox bi mu dem ca kooka. ba mu demee ca kooka gis keneen kuy lacc la ci mu jàpp moo ko gën a sonn mu joxañ kooka ñu yóbbu pot ndox bi foofu. bañ demee ca kooka gis keneen ku dend ak moom kuy lacc la ci mu jàpp moo ko gën a sonn mu joxañ pot ndox bi ca kooka. noonu lañ def ba ñoom ñeent ñëpp a faatu kenn na la ci pot ndox bi. loolu mooy dëgg diine ku ci ne rek yéene nga sa bopp la nga yéene sa morom mbaa nga yéene sax sa morom loo xam ne yéene woo ko sa bopp. biñ demee nag ba ay xal dugg yu bari yàqu nag loolu moo andi daanaka juyoo yu bari yi ak bañante yu bari yi ak ngir yu bari ndax ku ne rek mën ngaa dégg saw déggin yor sam ngir di ca dox ba noppi lenn boole leen muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah julli juróom boole leen lépp boole leen loolu daa war a maa nekk. waaye nag li am solo mooy nit ki bu tànnee ba xool ndax yonente bi sax bëgguñ nga gëm ko ci ak mbëbëstal yàlla sax bëgguñ nga jekki-jekki rek ñu ne gëm naa nga ni gëm naa da nga ko war a segg ba mu doy la nga gëm ko. boo xasee xam fi ngay tax sànk nag nga teg ko fa te am fayda ndax suñu borom ko li mu wax mooy ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la génnee ci la nga nekkoon te duñu la dugal ci dara. wa in tuti aksara man fi l ardi yudilluka an sabilillah ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la sànk wàcce la yoonu yàlla te duñu la dugal ci lu leer. te ab julit yonent bi ne woon na du nekk al toppe immaa mooy koo xam ni day yëngutu ci dara buñ ko laajee mu ne damaa gis mbooloo mi ñu ciy yëngutu képp kat waaye xamu fu ñu ko teg sax nag ko loolu bokkuñ ko ci julit dañu bëgg julit bi ñor loolu ko ñaw koo xam lu muy dugg dina daf koy segg ba mu doy mu dugg ja bu la doy rek bàyyi. te boo waxee ba topp nit bàyyi la nga nekkoon mu doon lu wér lu la sunu borom baaxe nga bàyyi ko ngir toppe kooka responsabilité ba la ci yàlla yan du la ko booleeg moom ndax alquran ne na wala tasiru waasiratun wisra uxra dellu wax ne wa an laysa lil insani illa ma saa. seytaane sax bu waxee ba yàqal nit ki ba réeral ko bu ko nit ki naree condamné lu mu koy wax maa kaana li alaykum min sultaan waxuma woon ci yéen wenn yoon kat illa an daawtukum fastajabtum li damaa taxaw fee di leen convaincre di wax rek yéen ngeen gëm li ma waxoon topp si ma problème bu leen ciy fekk yéen di ci fekk waaye sama yoon du ci nekk. nit ki la gën a jege ci ak mbokk muy sa way juru bopp mbaa sa doomi bopp amul benn responsabilité bu mu lay yanul yow mal xiyam ëllëg kenn ku ne ëllëg yow directement yow la sa borom di seq li muy seq ak yow bàyyi du ñëw doom du ñëw ndax su borom nee na wattaqu yawman yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'an na ngeen moytu bisa ngi ñëw boo xam ni doom du amal bàyyi njëriñ bàyyi du amal doom benn njëriñ kenn ku ne sa responsabilité bopp yow lañ fa yenn kon moo tax dañuy bëgg nit ki amul segg akub settantal ci li muy def ba la ko doy fa muy teg tànkam mu xam ko. nit kële gën a jege ci mbokk bu amoon tànk buy metti mbaa bëñ buy metti mbaa bopp buy metti lu mu la jege métit woowee du la tuusi loolu képp mën na ci jànge ni wala taziru waziratun wisra uxra. nit ka la gën a jege ci mbokk bu suuroon ba fër yow nga fanaan sa xiif fëram googee du wàññi ci sa xiif bi dara loolu des na ci dégg ni wa an laysa lil insani illa ma saa. moo tax Sëriñ Fallu ku déggoon alxuraan la fa am mag mum toogal biñ laajee mag ma ni ko walal axiratu xayrun laka min al ula nu ngeen koy firee mu ni walal axiratu firee le ko kooka ni ko walal axiratu seng yu màggat yi la Sëñ Fallu mu jamaay nga defar ci sa kër ga
xayrun laka moo gën fopp ci yow minal uulaa ca sengi jàmbur yu yees yi nga jëloon ñu duma la ca ba ñu bëgg a dee. mu ne ko man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha noo koy firee sëriñ Fall ni ko waaw boobu moom bàyyil ma tontu ko ne ko man amila ku tibbu saalihan tibbu neex fa li nafsihi ñeel na gémmiñam képp wa man asaa ak ku daggu yat nag fa alayha ci kawam rek ca kawam bi def. Sëriñ Tuubaa mësta juyoo mukk ak alquran mësta juyoo mukk ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom daana wax ne bu kenn ci yéen jàpp ni dañu koy tungoom di ko tàbbal aljanna. woote sëriñ bi ak wuy si talibe yi weesuwut dégg nga woote suñu borom nga bëgg a wujji te xamoo fooy jaar nga gis ku la doy koo jàpp ni mën na laa yóbbu nga ñëw ne ko damaa bëggoon day nga yóbbu ma wujji mun la bismillah nga topp ci ginnaaw. boo demee ba pakk yu mu xamoon ci yoon bi ngeen bëgg caa àgg mu xamal ne lii kat fii kat pakk la na nga def nag bu ngeen demee ba dallu ba nga jàpp ne da ngaa àgg ci kër ga mun la àggagoo kat dañ doon noppalu képp jógal mu ne diggante ak cëriñ ku tali bi weesuwul loolu. kon Sëriñ Tuubaa mësta juyoo ak alquran mësta juyoo ak sunna ab wooteem du dara lu weesu ku togg ndab aw ñam defar ko ba mu baax mu teg ko ni bismillah te bi muy wootee ñëpp la woo ka suñ borom tawfeexale mu ñëw yàlla tawfeexal ne ko mu ñëw kam ko defalu ko waaye du weesuwul ku togg aw ñam ba mu ñor mu woote te bi muy wootee ñëpp la woo. kon noonu yàlla yónnee woon ay yonente ñu ñëw di leeral li taxoon suñu borom bind bindee fi seeni méthodes yi ñu daan jàngalee wuute te fekk fañ jëm fépp benn la fañ jëm fépp fenn la muy bëgg nit ñi wéetal yàlla ci jaamu te di ko jaam moom képp. noonu la borom xam-xam yi ak nit yàlla yi jooyoo ci ay méthodes yu ñuy jaarale seeni nit pour defar leen waaye fekk ne jubluwaay bi benn la. kullun nag yaamalu ala shakilati comme ni ko suñu borom waxee ku ne nag da ngay seet na nga mën rek nga doxee. moo tax Serigne Touba laa séddale woon na ne ñetti sëriñ am dafa am benn sëriñ boo xam ne cheikhu taalim la da lay jàngal texte bi ba nga dégg ko mu bàyyi la nga dem. am beneen sëriñ boo xam ne cheikhu tarbiya la mooy daf lay yar nërgën ci say cër ba doo mën a tey génn. beneen sëriñ ba ca des mooy cheikhu tarqiya te mooy ku lay yéege ba nga am yëg-yëg si diggante sa borom. bu ku ne xamee sab dayoo nag bu ku ne xamee ab dayoom taxaw fa jafe-jafe du am. xasida yii ñu dajaloo tey nag ngir waxtaane ko wasiila la mooy benn yoon la bu ñuy jaar ngir defar doomu aadama bi ndax nit suñu borom daf cee boole ay baax yu baree bari ak i bon yu baree bari dafa mel ni ñu ko bindee ci ak leer mu jóge ci yàlla ñu bindee ko ci ngëbub suuf bi représenté bànneex ak ya ci aju loolu moo waral nit mën naa baax ba mel ni malaayka mbaa mu gën ko waaye mën naa bon a bon ba yées seytaane. tarbiya nag bu ñu ko waxee dañuy defar nit ki ba xaajale ñaar yooyu ba fexe ba la doon baax ci moom ñu fésal ko ba mu fés la nekkoon ci moom tey ay bon ñu suul ko ba mu ñu nërgën ko ba mu suul ba du feeñati. tarbiya dara lu lool. tarbiya dafa am ay yoon yu bari yu ñuy jaar ngir defar nit ki xam naa bokk na ci yi ci ëpp solo muy di tudd yàlla lu bari sikar moo tax suñu borom digal jullit yi ci béréb yu bari di leen dee leen sikar te sikar soosu mu lënkale ko aku bari mooy nay bari jamonoy jihaad temps di jihaad ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kasiran saa bu ngeen dajeeg ab kuréel ci jihaad na ngeen sax tey tudd yàlla lu bari. dellu ci biir julli mu ne wazkur isma rabbika bukratan wa asila na ngay tudd suñ borom ci suba ak ci ngoon. jamonoy aj mu ne fa ida xadaytum manasikakum fadkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. ginnaaw bi mu bësal lépp ci julli ci la waxee loolu wazkur isma rabbika bukratan wa asila. jamonoy aj mu ne fa ida qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra. buñ ko bëbësee boole lépp yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira yéen ñi gëm di leen tudd yàlla di leen ko fàttaliku lu bari.
boo demee ci saxiixu muslim saxiixul buxaari da nga ci fekk xadis bu abu musa al ashari yu nett li jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne kii tudd yàlla ak ki ko dul tudd mi ngi mel ni kii dund ak ki dee. boo demee ci saxiixu muslim ñu jële ci abu hurayra radiallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon dox ci yoonu makka ba romb doj wu ñuy wax jumdaan mu daal ne dox leen fii jumdaan la daal ne sabaxal mufarriduuna way wéetal yi day raw nañu. ñu ne ko ñan ñooy al mufarriduuna ya rasulallah mu ni ñii tudd yàlla lu bari azzakiruuna allaha kasiran wa zakiraat. naka noonu ci Tirmisi yi ñu jëlee ci Anas radiallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen rombee dari aljanna na ngeen fa sàmm. ñu ne ko lan mooy dari aljanna yi mu ni jataay yi sikkar yi jataay yi ñuy dajaloo di tudd yàlla. am na ku ñuy wax Abdullah ibnu Bus radiallahu anhu ne dafa am benn waay bu ñëw ci yonente bi laaj ko ne ko man de sharia islam yi dafa bari ci man lool ma bëggoon nga tànnal ma loo xam ni dama cay sax. yonente bi ne ko fexeel ba saw làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd yàlla. loolu de mas na maa laaj mas na maa toog ak Sëriñ Saliou ne ko man de alquran ak turu yàlla yi ak xasida dafa bari ci man lool ma bëggoon nga tànnal ma ci loo xam ne boo ko xasee tànn dama cee jàpp te li des ma bàyyi. loolu sax ba ma ko koy laaj gisuma woon hadis bi waaye mu ne ma bu dee alquran ak xasida moom lépp am nga ci ndigal. bu dee lu mel ni turu yàlla yi loo ci topp ba mu jógee fu wér baax na waaye lu ci dul lu demee noonu nag matul di bari nan la ma ko waxee. daal may xamal ne ma xasida téere bi ñuy wax muqaddamatul xidma daal laa xam ne mag ñi daanañu wax ne matul di bari kooku mënta ñàkk jàng yi nga di ko xaaj. loolu la ma ci tegal. mu mel ni kon lu ne rek kuréel bu ne rek ña ca gën mooy ña ëpp lu ñuy tudd yàlla. imam ahmad dafa nett li jëlee ci Muaz ibnu Jabal radiallahu anhu mu wax ne dafa am benn waay bu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñiy jihaad ana ñu ci ëpp ak pay mu ni leen ña ca ëpp lu ñuy fàttaliku yàlla ña ca ëpp lu ñuy tudd yàlla ñu ne ña ci ëpp ak pay. mu laaj ko ni ko ñu baax ñi ñan ñoo ci ëpp ak pay mu ni leen ñi ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ñoo ci ëpp bi yor. mu tudd ko julli waaye julli yi ana ñan ñoo ci gën ña ci ëpp ak pay mu ni leen ña ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ci seen biiru julli. noonu la ko tuddee koor tudd ko aj tudd ko sarxe lu ci ne yonente bi di wax ni ña ca ëpp lu ñuy tudd yàlla daal mooy ña ca ëpp ab yool. ba foofu Aboubacar wax Omar ibnu Xataab ni ko yaa aba Hafs dahaba zakiruuna bi kulli xayrin kon de yow sikkarkat yi yóbbu nañ yiw yépp nee na yonente bi ni ko waaw. xadis boobu Ahmad ak Tabaraani yi ñoo ko nettali. kon jataayu sikkar muy jataay buñ toog di fa tudd yàlla jàng alquran di fa jàng xasida dafa am ay teggeen yu mu laaj. moom la sëriñ bi wax ci masalikul jinaan ni wa udda min aadaabi dikri zakiri juluusa abdin fi makanin tahiri mustaqbil alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. mu ni bokk na ci teggi ni ku toog di tudd yàlla nga toog ci jotaay bu laab ba noppi jublu penku sarank laayu mbaa nga bank say tànk mel ni kuy julli ba noppi xeeñoo xet gu neex tayyiba raihatin id la yaxlu la taxlu majalisu dikri ida ma yajlu min almalaikati bistimaai wa mumin al jinni ala al ijmaai. dafa bëgg ki toog di jàng alquran mbaa muy jàng xasida mbaa muy tudd tur yàlla mu toog toogaay bu jekk bank ay tànkam mbaa mu ferank laayu xeeñoo xet gu neex ndax nee na jotaay bu mel noonu dadul wécc ay malaayka fokk rek ay malaayka dañuy teew di déglu mbaa jinne yi gëm kon nga jox leen war ma. loolu sëriñ bi lim na ko ci teggini kuy sikar. kan mooy Sëriñ Tuba kan mooy Sëriñ Tuba duñ ko mën a tudde nenn nu dul nim tudde boppam mu yaa abdullahi wa xadimu rasulihi jaamu bi yàlla la nangoo tudde boppam
di kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu nu ko tuddee wenn tur wut loo mooy jëmm ji nga xam ni dafa dégg maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah dafa dégg maanaam laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mu fab ab dundam ni ko tipp xaaj ko ci digg bi benn bi mu jox ko laa ilaha illa allahu ba ca des mu jox ko muhammadun rasulullah bu ngeen xoolee dundub Sëriñ Tuubaa bépp xasida yi ba xasida yi jeex génnul laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ci ko amum seetantal kasbiya tawxidun wa madxun lin nabi sama fàggu gépp mooy wéetal yàlla ak tàgg yonente bi utihu ilahi xaadiman lil wasilati damay topp yàlla di liggéeyal sama wasila daraam génnul laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ak jaamu yàlla nit di jaamu yàlla gësun borom soxla ndax jaamuwul yàlla ngir xemeem jaamuwul yàlla ngir ragal waaye dafay jaamu yàlla ngir ni yàlla dañ ko war a jaamu di ko jaam walam azal abuduhu ta'zima musuma dañ di ko jaam waaye màggal ko képp ba tax ma di ko jaam rek liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyalu ko ngir bëgg dara waaye daf koy liggéeyal ngir bëgg ko lam yujibil xidmata xubbul asjadi bal xubbu man ju'ila nuura sujjadi liggéey lii ma koy liggéeyal bëgg wuru sa xaalis soxul ma di ko def waaye ak cofeel daani li ixlaami nabi xubbu zaatihi daani ila madxi nabi xubbu zaatihi bëgg ko moo tax ma di ko liggéeyal bëgg ko moo tax ma di ko tagg kon jaamu yàlla ak Sëriñ Tuubaa du jaamu yàlla kuy commerce boo jaamoo mu neex nga sax ca bu naqaree nga teggi sa tànk wa min annaasi man ya'budu allaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi déedéet jaamu yàlla ak Sëriñ Tuubaa du jaamu yàlla kuy commerce ba bu neexee nga sax ci bu naqaree nga génn ci waaye jaamu yàlla la goo xam ni bu neexee mu sant yàlla bu naqaree mu muñ yaa rabbi dafa wax ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru boo ma joxee ma sant la wa in mana'ta fa ridan wa sabru boo ma teree it boo gàntalee it ma nangu sa dogal boobu yi te muñ ko ànd ak yàlla ni suñu borom bëggee ko ànd ak moom ndax nee na ko man'uka afdalu min al ihsani min malakin aw jinnin aw insan ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu jóge ci malaayika mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci nit moom mu ñaan suñu borom gàntu moo ko gënal may gu ko jóge ci malaayika mbaa mu jóge ko ci jinne mbaa mu jóge ko ci nit li kaw ni malaayika huwa al ataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya ngir ma ñaan la nga gàntal ma mooy dëgg-dëgg ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawte wa kawni ihsaanil bariyatil xijaab te rafetalu mbindeef dafay doon kiiraay lu dox diggante nit ki ak borom moo tax mu ñaan yàlla mu gàntal ko moo ko gënal nit may ko mbaa malaayika may ko mbaa jinne may ko ku bañ biddaa la te bëgg ku topp sunna moom Sëriñ Tuubaa mësta dañ di digle ci ay mbindam topp sunna ak moytu biddaa wax ni lu baax lépp mi ngi daje ci topp sunna si yonente bi waaye yu bon yëpp it mi ngi daje ci topp biddaa is jumia al xayru fi litibaa wa jumia al charru fi libtidaa moom ci jëmmi boppam it mu leeral mooy kan leeral déclaré boppam wax na ni ba ma ameem xel ak tey musuma dañ di gëstu xam suñu borom walam azal munzu aqaltu taliba maarifatan billahi jalla taiba nee na musuma dañ depuis ma xelloo ak tey di gëstu lu ma xamal suñu borom loolu moo waraloon muy wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak nit yàlla yi fa jiltu bayna al ulama wal awliya bi niyyati wa amali wa qawliya boole sama yéene ak sama jëf ak samay wax ngir sàkku ak xam yàlla rek xatan saraftu ama jaysasin ba ma demee nag ba atum jaysasin ci laa wëlbatiku ila xidmati xayril alamina dem ci lii muy lu ko sunu borom tànn muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
te nag liggéey bi yonente bi ci boppam moo ko sàkku raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu yonente bi ci boppam moo sàkku ci sunu borom ma nekk xadimam mu ni bi ma demee ba atum jay sasin ci laa wëlbatiku jëmale lépp ci liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu wax ni fi ma jëkk a tàmbalee liggéey bi mooy aju ci yonente bi liggéey bi maa ngi ko feeñal ci atum jay sasin waaye ca atum asasi la ko sama xol jàppoon awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun biman lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi liggéey boobu muy déclaré nag ni bi mu bàyyee lépp dafa féetewoo liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bépp daf ko ndëxañ ci biir xasida yi loolu kon danañu ci xamee importance bu xasida yi am importance ci ab murit ndax léppam daf ko wëlbati jëme ko ci liggéeyal yàlla ci alquran jëme ko ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di julli ci moom lahu alayya xidmatul kitaabi murtafian bihi bila itaabi huwa xalili wa habibi sarmada axdimuhu da xidmatin li ahmada mun dama warlul yàlla liggéeyal alquran ndax mooy sama soppe di sama xarit moo tax dama koy liggéeyal di liggéeyal yonente bi kon ñaari liggéey yooyu la boole liggéeyal alquran ak liggéeyal yonente bi bu ngeen gisee ma jiital maxnaay zikr sikar ak la ca alquran digle ak la ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax lépp la ko waral mooy xaside yi dafa génnul ñaan génnul julli ci yonente bi génnul tudd yàlla génnul sant yàlla génnul jihaad génnul tàgg yonente bi juróom benn yi mooy xasida ñaan la xasida julli ci yonente bi la xasida tàgg yonente bi la xasida sikartu yàlla la xasida sant yàlla la xasida jihaad la juróom benn tomb yi mooy xasida bu juróom benn yooyu yëpp nag bu ñu ko boolee day dugg ci biir maanaam ak zikr loolu moo waral ma jëkk indi sikar ci li ci sax ci alquran sax ci sunna ngir wane ni xasida dafa génnul sikar loolu moo waral lépp lu borom xam-xam yi tudd ci ni njariñul sikar la boo duggee ci biir xasida yi ca xóot ci da nga fekk mu wax njariñ la ci biir xasida yi ne boo ñëwee da ko ci fekk Ibnul Qayyim wax na ne sikar am na lu ëpp téeméeri njariñ tudd ca ay yennat la ci jëkk nee na sikar dafay dàq seytaane sikar dana maye ngërëmul yàlla sikar dana dindi ñàqareel xol sikar dana andil ndégte xol sikar dana dëgëral aw yaram di dëgëral ab xol sikar dafay leeral ab xol di leeral ab xar kanam sikar dafay maye wërsëg sikar dafay indi ak cofeel ci diggante nit ki ak borom sikar dafay jegeñal nit ki yàlla sikar ab dund la ci xol bi di nugro sikar ku ko baril suñu borom dana la musal ci mbugalam sikar day may nit ki ak dal sikar képp koo xam ni yaa ngi sikar tudd yàlla te ajoo ca dara mbaa ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ajoo ca dara mbaa ngay jàng alquran te ajoo ca dara yàlla buy mayee dana la may lu gën la nit doon sàkku ci ak ñaan bala moo may ko kenn la mu koy ñaan loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo ni koo xam ni suñu borom dafa wax ni man shagalathu qiraatul qur'ani an du'aa'i wa mas'alati a'taytuhu afdala ma lis-saa'il danaa ko jox lu gën li may jox ñi may ñaan sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan bi mu tuddee ngëneeli laa ilaha illa allah wax ngëneeli laa hawla wala quwwata illa billah wax ngëneeli hasbunallahu wa ni'mal wakiil wax ngëneeli bismillahi rahmani rahim wax ngëneeli alhamdulillahi rabbil alamin bi mu àggee ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amma salatuna ala nabiyi muhammadin xayri bani lu'ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da ada'i al-fardi faltanta bihi dafa wax ne julli ci yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo defee farata mooy li gën ci loo jàpp
li gën ci li ñu jafandu ginnaaw bu mu defee farata mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu waxu ko rek dem waaye daf ko wax ba noppi jëfe ko ndax dafa fab léppam aj ko ci julli ci yonent bi ak tagg ko te ku ne xam na li nekk ci xasbunallah ci ay ngëneel laa hawla wala quwwata illa billahi la ci nekk ci ngëneel xam ku ne xam na ko laa ilaha illallah la ci nekk ci ngëneel ku ne xam na ko waaye mu des benn mbir bu aaja leeral tuuti muy tagg nan lañ koy fexee ba dugal ko ci biir mu taxaw taxawaayu yooyu mu taxaw taxawaayu laa ilaha illallah mbaa mu taxaw taxawaayu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg nan la ñuy fexee ba mu dugg ci biir yooyu lan mooy tagg li ñuy jëkk xam tagg mooy tudd rafet yi nga xam ci nit ki ab safaanam mooy ŋaañ mooy la nga xam ci moom ci lu ñaaw mbaa nga di ko wax mbaa boo xamul ci moom lu ñaaw nga jabutu lu ñaaw wax ko ci moom ngir ñu bañ ko tagg mooy wax ngir ñu bëgg nit ki ŋaañ mooy nga wax ngir ñu bañ ko te nit suñu borom daf ko bind ci bëgg aw tagg ak ragal aw ŋaañ loolu moom tabi'a doomu aadama la loolu moo waral arab yi ni ñu daan sànnente ay fet di ko jamante ci ay jeesi noonu la ñu daan jamante ci seeni làmmiñ di tagg ngir yëkkati nit di ŋàññe nit ngir daaneel ko Kaab ibnu Zuhayr dafa am rakam du ñuy wax Bujayr moo jëkk a jébbulu moom Bujayr moom yi moo jëkk a jébbulu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk Kaab dafa doon ab woykat lii mbokkam moomu def muy dem jébbalu ji it neexu ko ba tax muy bind ay bayit di xas yonente bi di ŋàññi diine ji di ŋàññi saxaaba yi waaye xasida dafa am xasida gum def bi mu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi daf kaa mer ba neenal deretam ni nañ ko rey fu ñu ko gis rek nañ ko rey kooku amatul benn condition fu ñu gis nañ ko rey loolu rek ji ñuy wax bu jëyri bind ko bataaxel ni ko na nga xam ni yonente bi mer na ci xasida gi nga defoon ba joxe na ndigal neenal na sa deret nee na fu la nit gise ne la rey léegi de kon li ma lay laajure mooy nga ñëw tuub ndax boo tuubee dana la jégal Kaab bi bataaxel boobu agsee ci moom mu tiit ci boppam tax mu bind ak xasida ngir jégglu ngir wootee ko gee mu defoon di xas yonente bi xasida googu moo tàmbalee ci baanat soaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun israha lam yufda makbuulu bi mu ñëwee dafa maas kaw ni yonente bi ndax Kaab ibnu Zuhayr bu ñëwoon jégglu da nga ko jéggal mu ne ko waaw mu tari xasida gi ba mu ko taree ba mu àgg dugg na yonente bi ba mbubbum boppam la summi solal ko naka noonu bi woote bi yonente bi mettee ci waa Quraysin woykat yi dañoo jóg di woy di dal ci kaw diine ji di ko xas di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ña ko jëkke woon mooy ku ñuy wax Abdullah ibnu Zabari ak Amr ibnu al-Aas ak Abu Sufyan ibnu al-Haris waaye meneen mbooloo ci saxaaba yi jóg ñoom itam tàggu yonente bi ni ko waaw ndax doonu may ñu tontu leen comme dañuy woy di dal ci sa kaw te ñun itam mën nañoo woy yonente bi ni leen yéen ñi dimbalee yàlla akub yonenteem ci seen i jaas yi aare ko ci seen i jaas yi lu tey ngeen mën ko aar ci seen i làmmiñ yéen itam loolu la Hassan ibnu Saabit jóge ak Kaab moomu ak Abdullah ibnu Rawaha woy yu ñee sànni ñu def lu ko lu ne mel lu ko défendre yónnee leen ko ñoom sax ku ñuy wax Kaab ibnu Ashraf dafa bokkoon ci ñi gën a bañ diine ji ab yahud la bokk ci ñi gën a bañ diine ji bokk ci ñi gën a bañ jullit yi bokk ci ñi gënoon a bari lu ñuy lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi ci seen i wax ak seen i jëf ak it jamono bu ne muy déclaré lu xeex islam ba noppi di ab woykat nag ba noppi doon ko bari alal doon ko taaru boole ci bi yonente bi xaree ci Badar ba gañe yéefar yi moom dafa wax ne giñ naa ci yàlla ne biir suuf si moo gën kaw suuf si ginnaaw yonente bi ginnaaw Muhammad rey na ñooñu ngeen wax ndax ñooñu ñooy sharifi arab yi ñooy buuri nit ñi bi mu demee ba xam ne wér na ni yonente bi rey na ñooñu ñu wax dafa daal tàmbali di ŋàññi yonente bi di bind di tagg ñee nga xamante ne ñooy ay noonu di leen soññ ci xeex ak yonente bi Kaab ibnul Ashraf moomu moo dem ca waa Qurayshin di leen woo ci bëgg ñu xeex ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan laaj ko ni ko léegi suñ diine ji ak diine Muhammad du ci gën ñaari kuréel yi bu ci gën a jub aw yoon mu ne ko yéen ñii yéen a leen gën a jub aw yoon
antum ahda sabilan minhum moo tax suñu borom wàccee benn aaya di wax ne alam tara ila alladina utu nasiban min alkitabi yuminuna biljibti wa taaguuti wa yaquluuna lilladina kafaru haulai ahda min alladina amanu sabila loolu Kaab ibnul Ashraf moomu moo sabab aaya boobu wàcc bi mu delsee Madina mu continué di bind ay bayitam di xas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xas sahaaba yi di xas jigéen sahaaba yi yonente bi dafa joxe ndigal ne nañu ko rey kon xew-xew yooyu muy ki xas yonente bi neenal deretam mu tagg mu summi mbubam solal ko kee xas yonente bi mu joxe ndigal ñu rey ko loolu ku ko xam da nga xam tagg importance bi mu am ba tax na mu war a mën a dugg ci biir yooyu ñu tuddal léegi muy julli ci yonente bi ak yonente bi li ma waxoon léegi mooy xasida yi lépp lu ñu wax ci sikkar ci ay njariñam sëriñ bi wax na ko ci xasidam la ca jëkk mooy xasida dafa taxawaayu cheikhul murabbi sëriñ buy tarbiya xasida taxaw na taxawaay dama daan nettali ni Cheikh Abdoul Aziz Ad-Dabakh dañ koo laaj ni ko sëriñ ba ñuy wax Zarruq dafa wax ni dem leen ngeen jànge alquran ak sunna te jaamu ji yàlla ndax tarbiya jeex na ñu lay laaj ba xam loolu yi fu ma ko teg Cheikh Abdoul Aziz ni leen tarbiya day leerug yonente bi la te leerug yonente bi du jóge ci kaw suuf waaye nag dadi jamono yonente bi nit ñi aaje wu ñu woon ku leen tarbiya ndax lu baax la nga leen di wax bu duggee ci seenu nopp day sar ci seeni xol ñu daal di koy jëfe ci seeni cër kon kooku aajewul tarbiya nit ñi dañ daan yendoo yàlla di ko fanaane di ko nelawaale di ko yewwaale bi ñu demee nag ba nit ñi leerug ngëm googu mu ngi ci seen xol waaye àdduna jànk na leen ba lañ mënoon a sóobu ci ngirum yàlla mënatuñ ko loolu moo waral ñu aajowoo ku leen tarbiya tarbiya dara lu weesu jël mbooloo xale yi gone yi yóbbu leen ba ca àll wéetaay li ciy jublu mooy ngir mën a mucc ci àdduna ak i taxat nga di leen sikarloo sikar su bari ngir ñu mën a mucc ci seytaan nga di leen xiifloo ngir leeru neexiitu jàmm yàlla mën leen a dugg leeru jàmm yàlla mën leen a dugg ni ko lii mooy tarbiya biñ demee ba ña daan tarbiya nekkatuñ fi ñeneen wóotu leen ca tarbiya googee mënuñ la ñee mënoon kuñ jaxasool yàq la liñ gën a def ci defar la loolu moo waral sëriñ Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alquran ak sunna te jaamu ji yàlla ngir tarbiya jeex na waaye leeru tarbiya du jeex mukk ci kaw suuf ndax leeru yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ma ni dafa mel ni loolu la Sëriñ Tuubaa teel a xam ni moom jëmmam du continuer te dañuy wax ni éléments yi composé ak tarbiya jëm ni yonent ci jamono yonente bi jëm ni yonente bi la woon ba ca des mooy alquran ba ca des mooy sunna waxam ji muy leerale alquran ñett yooyu ñooy éléments tarbiya Sëriñ Tuubaa xam ne du continuer moom ci jëmmi boppam mu fab leeru tarbiyaam dugal ko ci biiri xasida moo tax wax na ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya di maye maqaam den waa tax wax ni kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya sama mbind kawe na sëriñi tarbiya yi kawe na wépp yiw kawe na sëriñi tarqiya yi xasida jihaad la sëriñ bi dafa wax ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan za joxdi bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaam bi zikrillahi min aami aysasin li aami kasasi wa qabila aljamia hama aksasi dafa wax ne jihaad naa ak noonu yàlla yi lu mat fukki at man képp daal ni fal yow ma xat saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahibil ilah léegi nag damaa soppi sama mbind jëmee ko ci yeesal diine jihaad ji bàyyi naa ko dafa wax law annani lam atruki alkitaaba mujahidan biha dawi alitaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri su ma bàyyi wutoon mbind mi képp di ci jihaad ak yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ jégluwut lakin afawtu an jamii innaasi waaye nag damaa jéggal nit yëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaasi ngir jëmmi yàlla mi nga xamante ni moo alak sama seytaan ñu nett li ci histoire ni
jamono diiru li sëriñ bi nekk ak tubaab yi ci biir géej gi dañu daan def yii saa état France day am ay jafe-jafe yu bare bare amoon nañ ay labbe yoo xam dañ leen di laaj seen mbirum diir waaye saa bu ñu leen ko laajee dañ leen di wax ni leen jëmm ji moo leen andil jafe-jafe yi ngeen di am te li feeg jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm waaye dafa jekki-jekki mbind moom mu daan bind di jihaad sax mu bàyyi ko ngir jégal gu mu leen jégal loolu mooy laakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi sëriñ bi karaamaam ci mbind la ko def mbindam mooy karaamaam karaama yi awliyaa yu daan am ñii di tawloo asamaan si ñii di doxloo ay garab ñii di waxloo ay baaxima moom karaamaam mooy mbindum boppam karaamati xattu yadi wali jazab azamahu rabbi bi xattin fan jazab sëriñ bi dafa wax ni xasida dana yeggale murid buy tarbiyawu ci sunu borom xattiya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya dafa ñaan sunu borom mbindam yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni yéen xale yi ku ci mën a denc soxna na nga denc ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor ndax koor googu dina dox digganteeg yu bari sëriñ bi ñaan sunu borom xasida taxawaayu koor mbaa mu faxo ko ci luy dox diggante nit ki ak lu dul noonu waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi xasida ni ñu waxee woon ne sikar dafay dàq seytaane sëriñ bi wax nañ sama xasida yi dafay dàq seytaane ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala saa bu ma bindee mbaa ma jàng iblis day daw nu mu gën a gaaw xasida sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng mu yëkkati la saw tur dalal la sa xel leeral la sa xol wax na ci xasida gi ñu wax Nuuru Daarayni ni warfa liman biha yusalli dhikra képp ku ciy julli na nga ko yëkkatil ak aw turam wajbur lahul xaatira na nga ko dalalal am xelam washrah sadra na nga ko leeralal ab dëram xasida googu ñuy wax Nuuru Daarayni sëriñ bi daan taqoog moom ba mu masaan wax ni sama xasida ga sax dañuy xam ne xasida googu la ci jublu moom Nuuru Daarayni xasida dafay dolli wërsëg nit ñi bëgg nañu wërsëg lool fu ne danañ ko fa jabutu ji waaye xasida dafa bokk ci lii dolli wërsëg am na benn borom xam-xam bu wax ni yii sabab wërsëg juróom benn lañ asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaaka listigfaaru wattaharruku walkullu fi lqur'ani jaa mudraku lakinana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali wax na ne yii sabab wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran ba ci jëkk mooy at taqwa ragal yàlla sunu borom moo wax ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ba ca topp mooy tawakkul muy sukkandiku ci sunu borom mu wax ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh salaatun julli dafa yokk wërsëg sunu borom moo wax ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquk sadaqa sarxe dafa yokk wërsëg sunu borom moo wax ci alquran wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru rasiqin istigfaar bari loo koy def dafa yokk wërsëg sunu borom moo wax ci alquran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursil as-samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabablu yëngut sunu borom moo wax ci alquran famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi mu wax ni waaye nag sunu réer moo tax ñun bii rek la ñu jàpp ne moo ñuy may wërsëg waaye juróom benn sabab a ngi yi sabab wërsëg sëriñ bi wax na ci ay xasidaam ni dafay sabab wërsëg rawatina xasida yi tagg yi wax na ni ida ma saraftu alxatta bilmadhi linnabi wa bilfiddati albaaqi xabaani wa bizahab saa bu ma sottee xalima gi jëmee ko ci tagg yonante bi rek yàlla may ma xaalis ak wurus xasida gi ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na ku koy jàng suñu borom jéggal la ñaan na ku koy jàng jafe-jafe yépp suñu borom yombalal la ko waxfir ya gafuur li qaari'ihi wa alin bihi nafo xasida googu ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng suñu borom may la loo xam ne ku ko dul jàng dana la ca ñee
wa hab li man yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsi. xasida googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib sëriñ bi ñaan na képp ku ko amal ak noo ko amale lay doon say mébét yàlla na la ko may ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wa hab li man xafidahu aw xasalah bi ay wajhin bin nabiyi amala. xasiday salawaat yi bari nañu. Nuuru Daarayni laa ci jukki tudd Jaalibatul Maraaxib Mafatihul Bichri sëriñ bi daana wax ni wenn bayitam képp moo ëpp doole Jaalibatul Maraaxib boobu ngir xaal bi mu ko waxee. Taysirul Asir xasiday tagg yi ñu tudd ci jasbu ak mawaahibu ak muxaddimaat. ñetti xasida yooyu muy xasiday tagg yi sëriñ Moodu Gelongel wax na ma ni ma man de damaa dégg ak kàddu mu ne dafa dégg ak kàddu gu wax ak moom ni ko wilaaye gu leen nit mën a jaay daal yow saxal ci ñett yi muy jës bu ak mawaay bu mu xaddimat. moom sëriñ Moodu Gelongel moom mu nettali na ma ni ma benn bés damaa toog ci njaareem ci ginnaaw takkusaan di jàng jës bu ba asi ci minha tawassulu tuyóor am picc ñëw ba ci kaw tuyóor yi mu ne ci cëpp toog fi ab diir doog a def daal ni ma waaye yóbbante wu ma ko dara de ma ne ko xaj na daf laa gën a mën a egg moo tax yóbbante woo ko dara mu ne ma aha kay waaye damaa xam ne kam jóge moo ma gën a xam sama bopp moo tax yóbbante wu ma ko dara. Tuhfatul Mutadarri'in ci xasiday ñaan yi Sindiidi ci xasiday ñaan yi Ikfini xasidak ñaan la xasidak sikar la. kon bu loolu lépp amee li nit di bëgg ci aw yiw adduna ak alaaxira lépp Sëriñ Tuubaa suñ borom defal ko Sëriñ Tuubaa ci biir xasidaam yi moom mu wax ni li ma am lépp ci laa ko amee. kon la ca des mooy saa bu ñu détailloo ngir xaside yi moo xam dañoo kuréel di jàng durus wala dañoo kuréel di yëkkati wala dañoo dajaloo ngir kenn di yëkkati ñu di ko déglu lu mu ci mën a doon nañ ko sellal te moytu ca am pox nañ ca moytu am pox bañ caa dugal lu ca bokkul ndax suñu borom kat dafa ŋàññe aw nit ci jàppe diine muy am pox ak ci caaxaan. wa naada ashaabul jannati wa naada ashaabu nnaari ashaabal janna an afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum allahu qaalu inna allaha harramahuma ala alkafirin alladina ittaxadu diinahum lahwan wa laiba. kon diine xasida diine la sikar la julli ci yonente bi la tagg yonente bi la ñaan la diine nag kenn du ko fooye. kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax fexe ba lu doonum porop ñu génne ko ci. la ca des nag mooy xasida ak jaamu yàlla yépp yam dafa am lum nanguwut muy ñàkk sellal. xasida bëgguñ ku koy njëstale bëgguñ ku ciy njëstal niñ ko bañee ci njàngum alxuraan bañee ko ci julli bañee ko ci weer woor noonu la ñu ko bañee ci njàngum xasida. nit ki na fexe ba buy jàng xasida na sell ngir diggante ma borom dana ci amee lu kawe la ñaankat yee ñaan. bakkan nag dafa bari lu mën a dugal nit ki moo tax bu sëy nit ba ci sa bakkan boo ko tàggatee ba mu nangoo jëf nangoo jàng alxuraan nangoo fanaane julli nangoo woor sax na nga koy bàyyi xel ndax mën laa woor ci biir nangoo koo jëfoo. waraa'iha wa hiya fi l a'maali saa'imatun wa in hiya stahlat al mar'a fala tusimi. jamono bu ne del seet li diis ci moom nga di ko def loo. kon mbir mi ci sellal la nekk te sun borom du nangu jëf ju sellut. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ngeen bàkkaar wutoon bu ngeen defutoon ay bàkkaar tiit naa ci yéen lu gën a rëy ay bàkkaar muy yéem seen bopp. loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. nit ki mën naa bañ a bàkkaar mën na jàng alxuraan bu dégg bëccëg mën nay woor mën nay jàng xasida mën nay sikkartul yàlla waaye mu yëg ni deful bàkkaar mu yéem boppam ba ko mbii jàpp ni moo ko gën loolu njuumte la. am na benn borom xam-xam bu daan wax ni fanaanee nelaw xëy di rëccu moo ma gënal fanaanee naafila ba noppi xëy di yéem sama bopp. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon ma jeexalee sant mbokk yi teew yépp ak ñor gi leen bis bi ñor jiital ci Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ni moo ko woote. waaye ñoo ngi koy sant ci woote bi di ko sant le mbokk yi waaye moom itam war naa sant ndax la mu war a sant mooy woote ñu wuy si la yombul. ma ragal ni la tax mu woote ñu wuy si ko mooy dafa dëggu ci moom bu dëggu wutoon bu wootee kenn du ko wuy si. mbokk yi la leen fi dajale ak bëgg Serigne Touba la ak gëm Serigne Touba la ak bëgg lii ñuy def la
xam xasida ni mu toll ci yoonu murid moo tax ñëpp ñoo daje fi nii. kon loolu ñoo ngi sant mbokk yëpp ci jotaay bi di jiital ki nga xamante ne moo woote muy Sëriñ Abdul Ahad di sant mboolem ku ko jàppale ci bis bi ba mu taxawee nii di ñaan suñ borom di ñaanal jullit yëpp di ñaanal murid yi xaasatan bi tawfiq di wax ni yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika alhasini wa shamlaj maa malik jami'ahum nufusahum bila shay'in yadur wal masahi yaqbala اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزهزه مالا نفعتني فانفع بي العيالا يا من حوى الأمير والأقيالا كن لي بما يفوق كل ظن يا خير مغن مدهف بالمن مد سلامك بخير ودي لمن محى عني الأذى كالكد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واجعل قصيدتي هذه حسنا حسينا لكل من تعلق بمناش آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.